فكان يحمد ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. متاخ بويو ني ايل باسول غيس لول ديو في مو جودو ديو موس في مو جودو لوتاخ نانغام ديكو دال يالا ني لا واي بولين فاتني يخرج الميت من الحي وخين ganar pourtant moy guéné nen et pourtant ganar nen moy guéné ganar yukhrijul hayy min al mayyit ganar gi guéné ci nen bi wa yukhrijul mayyit min al hayy nen bi guéné ci ganar waye bala ganara genn ci nen dip tuuj xawma na de ngeen wax bi wala det ba gana bala ñoo nangumu genn ci nen nen ba dip tuuj wa baydatuhu تباع أخي بألف فما للفرخ في بيع كلام وحن لا وحن لا ما إلا تشوت بطن توان ما يكون لوتر سقي لوتر سقي دي لا داو تشوت بطن توان لوتر سقي دي لا داو mune bamay nen omelette lañu xalaton ci man tuut bi ñu ne ko sekk yaangi lay daw lutax sekk yi di la daw mune parce que bamay nen bo ba omelette lañu xalaton ci man comme nak juddu na di tuut te buma yalla samé may sekk du len neex wa wallahi allah aw ken bugul wallahi ndeysan chet tit tit ha la ndeysan matax na kon nak gis nga lisanul haqq lu yemala waye lu nek ko ko xam xam ngeen nar bi tok fi sank ak nar yi ku xam sen style xam nga mu tuddu sayyid cheikh ahmed tijani ni al qutbul maktum ta fennu ko lu mu xam la wax parce que silsile ba ma nga jaari fofa ashimqit ñu naan kingit wala yef ye jaari ci silsile tan ba'da silsile ben bokku ci ak morom ولي سلاسل غير ذلك متصلة إلى الشيخ يويو موي ستانداري سلاسل يويو موي ستانداري كانان ما جيلي كي ديو ديو جيلي كي ديو ديو جيلي كي ديو با ييغ تي يوننتي بي كوكو ستاندار بي لا مي يالا لين ديريكت بانغي في ولي سلاسل غير ذلك متصلة c'est direct ah adam wax len ko ci tiawon tuddu len al sharaf ad dini tuddu len al sharaf al ilmi tuddu len al sharaf ad tayni ce tout
Cheikh Saadu Abi. Surtout Cheikh Saad bu mu ngi fi. Mu ngi ni kërëm mu ngi fi. Mo ñew fele ben timis. Nima Yalla ñett bayt rek la def. بيت الحقيقة واه اك بيت الحكمة اك بيت الشعر مانا دي نيو تي فامي خامني ني سين تير موي مو جوخ لين بيت الحقيقة نيو جيل نيكو حقيقة يوريكو كوي ووت حقيقة بو جارو تي نيوم دو ديم nena dawa dem benen continent mu jël fa fami jox len baytal hikma te may lepp lu jëm ci sagesse ak xam xam bu jaar yoon ku ko bëgg bo jaarul ci ñom do ko man am nena mu dawati ba benen continent fekk fa benen fami mu jox len bayta shi'r bu ñu wayé nga daal muni waye mom nak liko jaxal moy ci jamono bi ñett bayt yep yalla dajale ne ko jox ko cheikh ahmed tidiane momako wax mu ngi ni dima dekk waye man mi mu koy wax mako ko gëna xam ba tax na kon nak waxu ñu ko pour wané wu taxul te ya juma la def ngeen sen hadratul jumaa ba nopi da hadra bi dafa am lu jaaju ndaxit liaison bi am digeunte al ghaib wa shahada shahada yi nak dañu bari ngeen xam ko al shahada al kubra dafa am al shahada al sughra al ghaib al akbar dafa am ak al ghaib al asghar waye lolu du sujet bi tay damay xaar ba laylatul qadr insha allah wa ñu yalla maye jam ak tawfiq insha allah ñu waxtane wa ba tax na kon nak